yëgal lu ñu xamul Papa Ndiaye lan la fi wax lu kenn xamut lan la leen Papa Ndiaye musa wax ci information wala lenn lu doy waar loo xam ne Pape Alé Niang xamu ko waxu ko wala Mollah Morgun waxu ko wala keneen waxu ko lan la duur rek lay def fenn rek day toog di ŋàppeeku rek léegi nag dafa jaay ndey ngoram nit mun na baax suba nga jaay sa ngor jaay na ndey ngoram léegi nag ñun ñu ngi ko fiy xaar xam ngeen ni Papa Ndiaye li mu wax naka kenn wax ci yéen kon heure bi ñi ngi dig ana Pape Sané du mi ngi dig lu mu wax dara Papa Ndiaye lu tax demul dig Papa Ndiaye nee na moom xam na opposition ay opposants yu jël seen xaalis jox ko ay nit ñu dem ci gaal gi y a des centaines de milliers de morts lan moo tax procureur woowu ko un dossier qui est en instruction bu ñu ubbi gouvernement bi des milliers de personnes dee ci mu ne xam na ñi financé ñooñu ak ñooñu dee donc loolu procureur man de moo doon procureur nga wax ko tey doo fanaan doo naa la waaw wax ko bu dajee gestu la yàlla ñëw na man lii laa doon xaar gaal yaa ngay dem kon yow xam nga opposition bi koy financé milliers de morts yi il faut ñu teg ko ci ndoddu opposants yi léegi yow ana documents yi ak information yi ak tamit li nga wax preuve yi wane ni opposant tel joxe na temps nit yooyu fële lañ jóge bërëb bii lañ déparé kii moo newoon gaal gi xaalis baa ngi nii financement baa ngi nii xaalis baa ngi nii kayit baa ngi nii léegi nag nañu ko génneel loolu procureur xanaa war naa yàkkamti ubbi dossier en instruction ab journaliste bu jóg fenn la xam naa opposant yi jox xale yi gaal ñu dugg ci gaal yi dem te il y a des centaines de milliers de morts ay nit yi ci dee disparaître ci gaal kon nag tey jii Papa Ndiaye normalement dik waroon nañ ko woo mais duñ ko woo parce que dañ koo fay képp kuy xeexal gouvernement bi du la laal loolu neex wax léegi Papa Ndiaye nag bokk na ci ñoom kenn dootu ko laal kenn dootu ko wokk kobos bu ko neexee sax fu ne nii saaga nday waa Walf yëpp du mujj fenn encaissé na toog ni ay moromam nag ni ñoom Aliou Sow fu nekk nag encaissé na mbiram yi baax na nee na rek opposant yi waaye Papa dangaa am ay information yu mel ba am preuve damal dig nga jox leen ko parce que dossier en instruction 2 comme ni ko mën a duur rek da nga jóg ci duur léegi di nga xam ñun nga fiy fekk nag te da nga ne da ngay joxe léegi nag joxel